يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم مبوك جوليدي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نيوغي لين دي نيو نوغي لين دي زياره نوغي لين دي بالو حق تا دي لين كو بال واي نوغي نيان مولانا تبارك وتعالى يالا نيو بولي ديفن جيغل جيتال سي نيو بي اك زياره بي نانيو كو دان ديفه موي لاون فاون نياون با فاو ان شاء الله تعالى موي شيخ سيدي محمد المنير صاحب الخلافتين خليفه سونو مام الحاج احمد بارو نجيغن واي خليفه سونو مام الحاج محمد نجيغن waye ñu nuyu ko ziyara ko nuyu walé fa tabarakallahu usratu suñu mam alhaj ahmad baro ñeegen gi yeb jël nuyo ba tek ca porte parole serigne ahmad cissé ñeegen serigne abdou salam ñeegen fa tabarakallahu waye nuyu imam imami président ligue des imam et ulama de thiès muy imam alhaj ahmad baro ñeegen ñu nuyu ko ziyara ko nuyu walé itam mbolém rek ñinga xamanteni ño nek ca tundu wo fofu fa tabarakallahu waye dem ba touba nuyu cheikh mohammedul muntaka bashir ñaanal ko yalla itam yalna yalla bayiko ci kanamu njabotu suñu mam cheikhul khadim waye jaar fofu dem ba tiwawon nuyu serigne babakar ci mohammedul mansour waye jital ci nak eulu bayt fa tabarakallahu wa kar sharif waye jox nuyo ba suñu jigen soxna umul fadl mu yobale nu geew mbollem fa tabarakallahu rek mbollem ko xamni yaangi bok ci eulu bayt nuyu bay dudu makhtar lay nuyu serigne hassan sek khalifa cenaba suñu mam umari ndak sek waye nuyu mbollem khulafa yi nga xamanteni rek fa tabarakallah ñu ngi ci rew mi yeb nuyu mbollem kilifa diine nuyu a'imma yeb nuyu asatize yeb fa tabarakallah wax len deweneti len te di len fekkelu dewen di len balu haqq di len ko bal di ñaan maulana tabarak wa taala yalla ñu bolé defal jéggal ñaan yalla itam mu nangul nu sunu koor ma sha Allah taala lepp lu nu ci jaamu yalla yalla bu nu ci yalla top dara yalla nu yalla nangul lepp waye nuyu wa keur cheikh wa madina fall wa taxi kaw waye wa dem ba keur seyib ndoy nuyu baye dam ndoy nuyu baye amad beng alhaji morkan beng aja soxna ngiran ak mbollem ñu dekke tundu keur seyib ndoy ge yeb askanu ndoyen bengen fa tabarakallah ñepp ñu nuy leen ziyara leen jox leen seen waccu way waye dem ba keur madaro nuyu itam suñu kilifa ya ne fofu yeb japp njey japp itam fa tabarakallah jëm ba xombal ak lu ko romb yeb fa tabarakallah ñu nuy leen ziyara leen nuyu itam bu baax wa cenaba ni ñu ko waxe sank jaare ko ci khalifa ba waye nuyu walé bu baax suñu doomu bay ya fa nek di suñuy mbokk way di suñuy xarit serigne adama sek mum serigne tala xaar ñu nuyu ko jox ko waccu wayam serigne jibrilu sek mum serigne sulayman sek borom xaas ak serigne babakar ak mbollem rek suñu sang sa nek fofu yeb nuyu bu baax wa garage ñaanal leen yalla yalla musal leen ci ay auto ci barke sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam
nuyu itam passagers yi nga xamanteni no ngi jaar ñoom itam ci auto yi nu ñaanal leen kep ku dugg ci auto rek yalla la yalla yobbu ci jamm ak salam taxi man yi ñu ngi jot seen yobante ñoom ñepp waxtu wi tembe nu ngi degg nu 107.1 central fm way seen émission bi di iqra ñu nuyu bu baax wa marché central nga xamni waxnako ba tay nonu bot di beure kon no ngi len di ñaanal nu am ndam ndax buñu amé ndam ñun nu am ndam waye buñu amé defet ñun nu am ñaari defet ndax kanu daan ak mom minu bot kon nak tabarakallah li nu fi ñak di yobbu ci seen jabot yalla yalla barkel ko amin ya rabbal alamin nuyu bu baax wa keur suñu mam abdul aziz jey suñu bay ñu nuyu len ziaré len bu baax jël nuyo ba tek ko ci loxol oustaz muaz sall waye al hadj mbay jey nuyo balé geew fami ba yépp fa tabarakallah nuyu bu baaxa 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 baax ñi nga xamanteni moy keur mam al hadj ñu gën ko xam cité alhadji mat baro jël nuyo ba tek ko ci loxol mar soxna mariam sek aja safiyatu dukure waye bay mamadou ba al hadj sidi gey nuyo balé geew mbolem rek ñi nga xamanteni tabarakallah no nga yew fof nuyu bu baax directeur al hadjali djigal nuyu ko ziyara ko ñaanal ko yalla itam yalla yalla sam ko bu baax yene yi mu amit yalla ne ko yalla motali mok personnel bi yep nuyu bu baax fa tabarakallah sunu wa keur mam adja fabey ñu nuyu len ziyara len jox len sen waccu way wa keur bay ibrahima dukure ñu nuyu len ñomit ziyara len ñom ñep rek sunu bajjen yek ñep adja safiya tok sohna hawa adja zainabu ak ñañu ko sekkal ñepp ma sha Allah ta'ala nuyu nak wa bitim rew itam tafsir waxtu wi tembe nu ngi nuy deglu ci application bi fa tabarakallah ci play store bi wala zeno bo duggé rek nga télécharger central fm 107.1 di nga am waxtu wi émission yi tay itam ñomit non koy sa fo waxtu wone ma sha Allah ta'ala di ñu deglu muy wa bitim rew ñu nuyu ci al hadj usman jigal mu yobalel nu geew ñane bitim rew ñepp te di ñu deglu waxtu yi ñu ngi deglu itam ñu ngi jot seeni message ñu ñuy xamal ni ñu ngi deglu nuy jakarta man itam sa bu nu rombe rek ñu daan neñu ñu ngi leen di deglu ma sha Allah ak di rafetlu waxtaan wi te kullu ajj rek kako ajje ko sut deug la wa kon mu nu fekke dañu tok di waxtaan lañu bëgg moy ñañuy deglu kon nu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyara ñom ñepp di leen jox seen waccu way ñom itam di ñaan nak waye di waxit sponsor yi nañu ñew wa wa wallahi ndax mbirum diine mom ma setan baxu ca ndax ma setan ma ñetan rek ca top kon sponsor yi nga xamni ñu ngi sponsoriser yeneen yi nga xamanteni du yefu diine man de yakar naani sponsoriser mbiru diine bu ëllëgé bu yoonent bi taxawé nga ne ko kat balighu anni walaw aya ba nga waxon ma nga ca won ndax ñako don jotal kat ma nga ci don def sama kemtalay katan kon nak fa tabarakallah sponsor yi ñu wax leen rek ñom itam nu mëna ñew sponsoriser émission diiné yi fa tabarakallah ci koor gi ak luddul koor gi yépp ñu sponsoriser émission diiné yi fi ci central fm 107.1 ala yu ñugo sok borom ties distribution ñu koy yu xaar fa tabarakallah nu ngi koy wo ak mbolem ñi nga xamni rek ñoy yor société yi ne ci dëkk bi ak wa marché bi ñi nga xamni bëgg nañu sponsoriser diiné lillahi wa lirrasul ñom nañu ñew ngir yalla ak yonentou bi rek ñu xamni yonentou bi lañ koy defal xamni li de lañ koy defal ta koy defal yonentou bi sa bop ngay defal koy defal diiné sa bop ngay defal kon sponsor yi man ngeena ñew insha Allah ta'ala man ngeena wote ci 77 240 11 68 fa tabarakallah daanu jokko ak yeen waye man ngeena wote itam fa tabarakallah ci numéro bi nga xamanteni moy 33 951 25 33 man ngeen ci wote itam tabarakallah bu ngeen ci wote di ngeen jot bu ko defé ñu mën leena wax ni ngeen di jaar ba mëna sponsoriser mbirum diine mi ci kër gi fa tabarakallah waye itam man ngeena wote itam 78 117 06 06 78 117 06 06 bu ngeen ci wote rek da ngeen jot ñi nga xamanteni ñu ngi leen di tek ci yoon ba ngeen mëna sponsoriser émission diiné yi fi am yépp inshallah ta central fm ku ne xam na ni mom diiné ji demul mu dess fa tabarakallah kon ñu ngi leen koy wax yeen ñepp sponsor yépp ngeen mëna ñew def seen taxaway inshallah ta'ala suñu démé nak inshallah ba ci kanam mën ngeena dugg yeen ñi am laaj wala ngeen am lu ngeen di contribuer mën ngeena dugg ci 88 628 73 21 waye mën ngeena dugg itam ci 33 951 25 33 mën ngeena dugg fofu inshallah ta'ala di ngeen jot tafsir demba sall wala mansour gay
wala ngeen jotit rédaction bi insha allah taala la ngeen bëgg wax ngeen wax ko ku am question bu muy lacc diinem mu laccé bu ñu xamé tontu bu ñu xamul yéri waat bu ndiké tontu la insha allah taala 33 951 25 33 man ngeena wote ci numéro bobu ci central fm man ngeena wote it ci 88 628 73 21 tafsir bismillah ka duga gi non bismillah arrahman arrahim الحمد لله الذي فضل جبريل عليه السلام على سائر الأملاك وفضل الشمس والقمر على سائر الكواكب وفضل سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم على سائر الأنبياء وفضل ملته على سائر الملل وفضل أمته على سائر الأمم وفضل شهر رمضان على جميع الشهور وفضل يوم الجمعة على سائر الأيام وفضل ليلة القدر على سائر الليالي المستحق بجميع المحامد والشكر جل جلاله وعز كماله والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك يا الله ورضي الله عن قطب العارفين حبل السنة والدين رئيس أولياء الله الصالحين شيخنا وسيدنا ومولانا أبي العباس أحمد بن محمد السالمي التجاني الشريف الحسني الفاطمي رضي الله تعالى عنه وارضاه. أيها المستمعون الكرام، نحييكم تحية قلب مفعم بالشوق والغرام، قائلين لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مبكي قلنا بني شنته يلا mom mi nga xamni mom rek mo yello tiant moñu mayeti xewelam yi wara bolañu ci xewelam bi nga xamanteni moy xewelu fekke wat weru tedd wi di shahru ramadan nga xamni bat bi mi ngi joge ci ramda moy lak nga xamanteni ni lak di def ni day di def ay ñaxa ki nga xamni lak bu amé dara buñu gawul dara du muccu lepp la lak bay lak non la ramadan ñew duggé ci bat bi firi ramda nga xamni day lak mbollem bakari nga xamni wër la wo xamni wër wu tedd la hajj mansour ku ci yalla dimbali wat ba nga fekke wat ko war ca mëna gor gorlu sekkem talay katan ca wor ga waye sekimt lay katten ca jamu yalla je ak ya ca wor yep fa tabarakallahu nga def ko waye nak tombe bis bi nga xamni moy bis bu ñeuk ci yowul jumaa ci wéru koor hajj mansour koor yalla ko faratal koor yalla da ko faratal ci umma islamiyye bi yep la ko yalla faratal ndax mom moni ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun yen gay dug ci dairatul iman yalla neena dogalef ne ci yen koor kom ni ko dagal won ci ñi nga xamni ñoo leen jitu nga xamni don nañu wor yalla dogalon nako ci ñu jitu waye seen koor gogu ak suñu koor bokku ndax suñu koor sawmu lijbari la moy far la force dang koy def da am ay règle dafa am ay charte boko baye li mo la ci fek nangam ak nangam yalla ni
bu ngeen ko defé la'allakum khayna la yen tattaquna da ngeen tet ñawti fi ndax koor nga xamni al imsaku anil muftirat moy japp mbollem luy doglo hajj mansour nga xamni koor ben ponku la ci ponku l'islam yi juroom comme niko yalla defé nak muy farata ci bepp julit bu majeur ta am xel mu wor wer koor nonu ngir lan ngir li nga xamni koor amna ko ci dayo yu reey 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 mom koor ay dayom dafa reey ndax wax ci la yalla di jeng sheytane ubbi buntu aljanna yi fa tabarakallahu way njeriñ lu bare bare nga xamni dana ñel julit bi hajj mansour xol li xewal yi soté ko ci wéru koor waaw ndax ki nga xamni sax dafa ñak ndax ci koor ci ngay amé ragal yalla ci la bakkan yi wara selé ci la jikko yi wara baxé ci koor ci sababu koor ci ngay yegge ki am di dimbali ki ñak ñi am ci lañuy feñé commencé di def ak mbax jëmele ko ci ñi ko ñak ci ñi ñak ci lañ koy fayanté ci koor lañuy dimbalenté nga gis li dimbali di gëna bari ci koor ngay gis li ñuy gëna yërmanté ci suñu biir wa ijtimaai moy social ci koor nga koy gëna gisé kon amal nañu ñëri amal nañu ñëri fa tabarakallah ci wëru téwi nga xamanteni fa tabarakallah yalla ñuko jéglél kon nak ñi ngi nuyu ñëpp di ci ndokkel ñëpp di balu haq ñëpp te di len bal di ñaan yalla yalla ñu yalla boole jéggel ñaan yalla ñu niñ ko dooré ci bismillahir rahmanir rahim yalla ñu ko motalé ci alhamdulillahir rabbil alamin ci barké wër wi dal ak lèr yi ci nek ak ndëriñ yi ci nek ak ngeenel yi ci nek hajj mansour ñi ñaan yalla yalla ñu yalla soti ci réew mi jamm yalla na yalla soti ci réew mi jamm bi jahi nabi sallallahu alayhi wasallam hajj mansour di la nuyu bu baax nak di la ziar yow di la ndokkel ci wër wi di la balu haq di ñaan yalla boole ñu jéggel ak mbolem kuy dégg suñu kaddu yi rek fa tabarakallah ñi ngi lay nuyu di la ziar bu baax baax ma sha Allah di contane hajj mansour ñi ngi contane bu baax nak ci yow ma sha Allah nuyu baangi nonu ah ma sha Allah tabarakallah tafsir dafa melni ki tay mom koor gi daf la télu sonk ndax ba bi wacc na lol tay itam bu jëk da nañu dégg ñu ni kooru aljuma mom lo ci way dégg di xamni itam tabarakallah dal mbeur la waye daf melni dal la ca néwon ca temps boy ba tay dal jogu ci de aw ndax ma sha Allah ndax jañeen yaangi bëgg dé ak ñangeeni ak faaleeni ak mbengeene ak mbojeeni waxtu wi tembe tabarakallah bo len sété da naka da nga len di yërem rek ndax ma sha Allah amna ci sama wa jo xamanté néna ma dal koor mom lima ci salol moy sa bu ma xey damay xol suñu kër rek karo yi fam gëna sédé ma sef yaram mu neen da jël sama biir bi depp ko ci ay tabarakallah mom biir mom bo wori duy tuduy ku ne war na ko mëna barki tabarakallah koor ko défé 33 951 25 33 man ngeena dugg fofu waye man ngeena dugg ci 88 628 73 21 tay nak liñu wara waxtane tafsir moy comportement julit ci wéru koor ndax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni julit nañu xamni idha jaa ramadan futihat abwabul janna wa ghuliqat abwabun nar wa shufitat ash-shayatin barki demb suma jumun xoma demb la dañu ci waxtaan ci ben jotaay ñu wax bani ba am ko ne ah fim toll ni de ku ne man nga dem aljanna ndax tejj nañ buntu aljanna ya dañ ni waye ubbi nañu buntu aljanna ya waye tejj nañ buntu safara ya ben waye ca fañu tok rek xam nga rek gaayu kale yoyu dañ ko yow da nga gis ñu tejj buntu safara koko niko waw mën ko yow da nga gis ñu ubbi buntu aljanna mën ko waw mën ko kon de ciabi ya warna ri te porte yi warna ri koko diko reyna ñu ne ci di waxtaan mané ko so déggé tejj nañu buntu safara ya moy ko xamné la la wara yobbu safara mana toko am ndax duggu nañ ci wër wo xamanteni lo ca def yiw la ta budé ben yiw bu yalla da la koy fay fuk budé ben bo xamanteni njumte la bo togué bamu yag tabarakallah nga dindiko nga tuup njumte lolu yalla da la koy jéggal kon nak tabarakallah ma sha Allah ta'ala dafa melni ki dañu am brève buñuy def ci journal bi
bu ñu duggé ci bref bi nak inshallah ba genn ñu mëna indi nak li nga xamanteni moy comportement julit ci wéro koor kon bismillah انه يقول انها بقره صفراء فاقع لونها تسر الناس علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسين فجعلناها نكالا لما بين يديها تبارك الله كون سوكو ديفه مبوكي نون نين كو ديغي نون يالا يالا ديفال سمعنا واطعنا موي ميشن بريف يوي غا خا موي جورنال بي ني ني كو ديغي يالا يالا ديفال ديغ اك توپ غير يغلغي نوم خامني نييب خامني ديغ نانوكو اي بريف بي مونو ناخ صاح غنا غود توتي تبارك الله نكور موم لو تي واني نيت تي تان رك تبارك الله مودونو موچو تي موم تبارك الله كور موم لا اله الا الله so defé 33 951 25 33 88 628 73 21 inshallah taala man ngeena jaar fofu bu ngeen jaaré fofu da ngeen duggu su ngeen duggé nak ci ligne bi mëna waxtaan waye mëna jotal tamit yeen itam seen contribution ci waxtaan wi 33 951 25 33 88 628 73 21 man ngeena duggu fofu inshallah taala tafsir mu bok ci lima doon wax rek deug la moy biñu waxe waji ne ko yow daga gis tiabi aljanna wala daga gis tiabi safara maniko bo degge munila safara tej nañu ko moy pass bi la wara yobbu dakaru boko amul dem dakar wacc la maniko kon bu fekente ni bakar dañu wax ni mo lay yobbu safara yow moment bi nga nek manato ci am bakar ndax kala warona def lo bakar teunk nañu ko moy yew nañu ko moy auto bi la wara yobbu dakar pan na taxawna legui non seulement yamo ci amo pass bu la wara meuna yobbu dakar kon yow manato dem dakar kon yow bu fekente ni ki la wara def lo bakar moy iblis yew nañu ko wëlbeutiku tejj nañu buntu safara ya moy dak moy dem dakar kon nak تبارك الله نانو خامني دال بو ويرو كور نيوي يالا دا فاي اوبي بونتو الجنه يي موي لو ديف سي ييو رك دويوت لو ام سي تيابا دويول توكي بو خامتاني لو فا يوبو سي سري تيو دويول لورو مو جندل فوسا خالص يام غا خامني في غاي موي دومو ادمه الاخره بو الگه يوم القيام لو فا يوبو سي تيابا دويول نخور ndax man na yobbu samay tiyaba japp ni doyna ma ma dem amel ak tafsir demba sall ñu jël ci samay tiyaba fay tafsir demba sall bu boba man ma mankele tiyaba fuma jëm ta man leer na ma leeru yalla ni luñu ma togn luñu ma mëna fay tiyaba ma matal ëlëk awmako waye leer na ma ni man togn na lu upp lima am ci tiyaba budé amna tiyaba kon nit ki fuma jëm tukki la bo xamni lo yobbu ci seri ca doyul kon lo rombu jëndal fu sa xaaliss yam nga xamni fi la yam kon wéru koor wér la wo xamni julit jaratul ñu naan leen ndax waxna ko ba tay man leen juliti xam nañu wéru koor gis nga wéru koor ni mu mel tafsir atmosphère bi sax da fay changer da fay melni jawu ji day dal lepp da fay melni ki manam do mom dal wéru koor dal mom metti na metti go xamni nit woru ci dundu ba de fekke wéru koor ba wéru jeex ta changé wul wallahi nit ki dem sango ji geej seto jarul dugu do ci sango ndax do to setati deug la man waxati deug deug la wéru koor julit bu ko fekke mu leer koor ni mom bi koor gi dem desena ben bakkar wala koor gi bi mu jalle deful ben effet koku julit bobu warna xolat bopam wallahi ndax dafa am tawat yo xamni bu dalé nit ki même bu féké day wër dina fa bayyi trace bo xamanteni daanu xamni li dalon na nit ki kon wéru koor bu fi féké julit mu wor ko ba mu jeex warna am trace lan dotuma raté julli dotuma raté joxé azaka dotuma ko raté dotuma raté nawafil nafila yek dimbalenté yek nangam dotuma ko raté dotuma raté ti jëw dotuma raté ti wax luma sama yon newul dotuma raté te xol lo xamanteni da aram dotuma fekkat yoy yep julit bi won nako entraîner ci wéru koor gi ndax wax nan
fim tol ni may wax yo tafsir dina bari ci juma yi ñu kabar yalla ni malaika yi kede na mon nak deug la waaw fi may wax ak yow ni fukki fan yi dañu ni won awwalu rahma awsatu maghfira akhiru itqun min an nar mani len lolu fukki fan yi ñeuk fim tol ni moy juma yi day fess ñetti parti la won moy awwalu rahma awsatu maghfira akhiru itqun min an nar mani len senegal changé nañu ko fukki fan yu ñeuki moy juma yi day fess fukku yu ci digg ba mo ngay wañe ko fukku yu mujjé nak laylatu qadr li ñewut deug la dé kon donc aduna bi rew mi dañu wara xolaat suñu bop lo xamni fukku yu ñeuki yërmandal fukku yu ci digg bi ñeegal la fukku yu mujjé ñot la ci safara yow nga def fukku yu ñeuki da nga ñew ba juma yi fess ba kenn doom foy taxaw fukku yu ci digg ba dañuy wañé ko ba kenn ko xamanteni bo ñew fo ñew fo taxaw julli ndax do am place do am kenn ko fay occuper nga ñew fukku yu mujjé nak laytu khadri lañu ñewati ta len rek ka tax senegal laytu khadri juma yi di fess dañ ni ci la guddi dogali ñi deew ak ñi nangam kenn bëggu ta dée sa kaw lal ñepp dem kon nit ni nanu xolaat sen digënté ak sen borom nanu xolaat sen digënté ak sen morom ndax waxna ba tay ni bu ëllëgé yowmal qiyam problème bi ñuy am du suñu digënté ak suñu borom ndax mën nañu régler ci seconde waye suñu digënté ak suñu morom mo suñu problème bu ëllëgé ta sa digënté ak sa morom nak ci ngay entraîner sa digënté ak sa borom sa digënté ak sa borom boko entraîner sa digënté ak sa morom so démé ci sa borom nak mëna am li say morom am dëgg la dé kon julit futihat abwabul janna ubbi nañ buntu aljanna ya laissez passer la buntu aljere ubbi nañ ko ku duggul yow la neex ndax wéru koor gaangi ni waxul qad abwabun nar tej nañ buntu safara nak tej nañ buntu safara lo yendo waxna nak ni doomu adam mom yalla len bindé waxna ni sénégalais mom suñu borom mako natou man nañu dem ba aljana nga ne aljana ni ni dañ kum pa tax nga ne da ngay dem safara ñaani xam ta aljana lu bëgg mu nga fa waye dañ kum pa doomu adama sénégalais man na tax mu dem safara day ñaani xam ni tañ na ko ci ah sénégalais di sénégalais xamoo sénégalais ko yow dañ kum pam yegg na fofu sénégalais xana xamoon lim ko téré moy problème waye lim ko may du problème sénégalais boko li won marché bi yépp ya ko mum waye len dal la lay rompé ngent bu ba tek sa tank day bayyi marché bi yépp fexé du rompé ngent ba ñak marché bi lolu moy sénégalais tabarakallah kon su ko défé nañu bayyi xel lolu waxul qad abwab an-nar tej nañ buntu safara ya kon nit worta lijeenté té lu ko fay yop deug la wa sufidati shayatin iblis mi la taxone nak nga fay dem jeng nañ ko kon yow len lu la fara taxa dem amul kon mbok yi nañu xolaat suñu comportement ci wéru koor comportement ci wéru koor dañu wara wor ci beut wor ci lamagne wor ci xel wor ci jëm wor ci jëf wallahi ndax bo wor ci say beut do xol lu haram waye wor suba ba jant so jakarlo film suba ba jant so ñu ni dé taway nga wor suba ba jant so lido buñ la jappé wala bo gisé ñu japp la nga dox pion jambour pion ba dem nga fen fofu nonu ci wéru koor gi ñu bal ma baat bi waye fen boko défé ci wéru koor danaka iblis taxatul ndax iblis sa taxone nit di def lu jaadugul wala muy am bakkar légui nak teunk nañu ko yow nga top nak sa bakkan nak waxna ni doomu adama bu mu mën ci doon ku ne bo topé sa bakkan def ko imam dina lu julli lo ci jakka ju la neexul deug la kon nak nga ñew top lido wala top setanu film top yoy wala nan damay dakk koor doxo fi ba ila yawmil qiyamah joge fa lu ne nga romb ko xol ko am bakaru beut ci wéru koor gi lula ko tek mono wona tok def istighfar faqul tastaghfiru rabbakum innahu kana mono wona tok jël sa cruse def tay istighfar bo fekente ni mono alquran xana man nga lum gat qul wallahu ahad banasi nga tok diko jang am ci yiw man qaraa harfan min kitabillahi falaw hasana wal hasanatu bi asri amsalia la aqulu alif lam mim harfun walakin alifun harfun wala mun harfun wa mimun harfun yow nga xam lolu di julit aya bo ben baat bo wax ba fukula
sin fukula mimara fukula nga am tante tiaba ci bismi kesse buy indi wo lay indi wo rahman indi wo rahim nga am fuk nga am 30 ci bismi kesse ngay xol di xol ba bis bi jall mano ci calculer yow julit bi lo ci def ci ay tiaba lo ci def ci ay yiw lo ci def ci lu mbax yow mano ko calculer ci bisu koor waxuma sax wer wi waye dem ba wor ci fajar gi ba ndok jot nga calculer ni man dal bi lay def ma fi dara lu bax dama togon di setan film ba dama togon di lido ba dama togon di waxlu sama yon newul lolou ban sans lam amul chance deug la ton tafsir comportement julit tabarak fi tol ni tabarakallah hal ga buma woré damay necc hal mom or mom mom munuma ko bolé ak sedd tabarakallah su ko defé nga wax ñu dal li ñu bëggoon nga indi ko moy comportement julit julit nan lay comporté wo wallahi fa tabarakallah ci wéru koor ba nga xamni dinañu mëna xamni kat ki julit la 88 628 73 21 waye 33 951 25 33 tafsir bismillah ma sha Allah haj mansour tabarakallah tay mom tay mom da nga xal mom tay da nga dikke ka xal waye li nga indi dal wax deug yalla bu fi tabi yemon sax day dal di ba ndax dafa matelé liñ ci mëna jangat mo bari ndax julit xam nga yonent bi dem na bani al mu'minu la yakdhib xam nga julit du fen xam nga wéru koor dafa nek wéru ngeenel mo xamanteni wéru wu tedd wo xamni niko sha'ir ba waxé way kat ba hajj muntu dafa ni ramadanu يا شهر الفضائل والهمم شهر أفاض به الإله من النعم شهر الهدى فيه تنزل رحمة قرآننا مسك الختام المغتنم شهر الصيام عن الذنوب ورجسها ما دام بالذكر اغتنى قلب وفم وتصفد الشيطان فيه سلاسل وبحبل ربي كل نفس تعتصم رحمك رب اغفر ذنوبي كلها وارح فؤادا مثقلا من كل هم ولا مثقلا من كل هم شاعر بدا فو وخني رمضان منيكو يو رمضان غيسغا موي تاغ ويرو كور نانكو يا شهر الفضائل اي ويرو غنيلي والهمم اي ويرو يت ويرو ويغا خامني ويرو ام امبورطانس لا امبورطانس دا فا بري importance yi dafa yatou fa tabarakallah muniko shahrun wer la wo xamni afada joyalna bubulna al ilahu yalla bihi ci wer wow la ca yalla joyal min ni'am ci ay xewal yu yatou yo xamni yalla def nako ci wer muni shahrul huda bi nik muni weru njub la al qur'an fihi ci wer wi tanazzala la yalla wacce rahmatan yermande weru yermande la ndax wéru njub la shahr ramadan alladhi unzila fihi alquran wa yahdal linnas haj mansur qur'anuna miskul khitam suñu alquran gi moy geettuk moti moy parfum bi nga xamni téré yépp li nga xamanteni téré yépp nga xamni alquran len dar kep folli jami'ul kutub mu ñew nek misk bi di geettuk misk fa tabarakallah niko yonent bi doone ci yonent yépp ndax xamanteni yonent bi moy miskul khitami deng de moy geutuk motali gi ci anbiya yep nga xamni mo tejj buntu bobu babu nubuwati mom yonent bi alayhi salatu wassalam moko tejj nonu la alquran ni wi ñew tejj jami'ul kutub tere yep nek sen miskul khitam folli len mom ñew taxaw alquran ta du folle ko ci wéru koor gi la ko yalla muni al mughtanam badi buñu mang nga xamni al qur'an mom la cheikh al hadj abdoun wax nan laysa lana kodun siwal qur'ani amuñu benn kod budul al qur'an wallahi al qur'an moy suñu kod te ci wéru wi la ko yalla wacc hadj mansour tabarakallah nga xamanteni moy dusturul mu'minin moy constitution julit ñu ni la wéru wi hadj mansour de ko ci baril loy jang al qur'an bari lokoy jang boko munte jang sax nga diko deglu mansour ngay deglu comme radio bi ngay deglu hadj mansour muy waxtane alquran di waxtane dine wara nga dem ci jakkay hadj mansour xol jakkay da ngay dem jakk jo dem ngay tafsir di firi alquran tabarakallah conférence de nga nit meuna amé degge wara xam ca yalla am ca yalla dafa bari ci wéru ko nga xamni leppay ubbe mbax yeppay ubbe ko buntu mbax dal day ubbe ko ci wéru koor muni shahru siyami ani dhunubi
wor la wo xamni wéru koor moy woru bakari bakar dafa wara wor waxuñu yo nga wod mais bakari dafa wara wor wori siha ak senu sobe xam nga bakari amna bak ak sobe nit dafa wara tet sobe waaw mbugal tet mbugalum bakari fexé ba nga xamni di nga muccu ci wéru koor ci mbugalum yalla gi gorgolu ba yalla djegal la say bakar ci wèr wi madame bi zikri tana qalbu wa fam xolal moy li nga wax sank madame bi zikri fek nit ki ci yaangi saxow zikkar deng de muni ci xol wo xamni ci xol wa moy zikkar wo xam da koy mangé ci xol wa ak gemin gi moy sa gemin du noppalu ci istighfar astaghfirullah du noppalu ci la ilaha illa allah du noppalu ci allah allah du noppalu ci salatu ala nabi du noppalu ci nawafili di nafila fa tabarakallah du noppalu sa jëm ji du noppalu sa gemin gu du noppalu ci wax mbax waye du noppalu di ñukki di teral dom di teral jaamu yalla ay hajj mansour di len dimbali ñi ñak nga dimbali len fa tabarakallah kon comportement julit ci wéru koor moy tet mbollem lo xamanteni fa tabarakallah wéru bi bañ nako al imsaku anil muftarat hajj mansour bi ci ñek koor dal moy japp mbollem li bu lek bu nan yangi di bayyi lepp lo xamni dañ la ko doon téré bayiko fa tabarakallah bul sey ci beccu wéru koor deng bul ca def lu haram bul wax lu haram sa lamine bi dafa wara wor sa beut dafa wara wor sa nopp dafa wara wor say tank dafa wara wor say loxo dafa wara wor waaw satch yi satch sax nañu fakh fakh xamnu xamni wéru koor kenn du ci satch ndax sa ko sa ndax bo satché mom fa tabarakallah mom sax ku worat ndax ko loxo yi dafa wara wor waaw mon su wax nga ko sang ni ci muni watu safi du shaytan fihi salasil ci wèr wi ci lañuy jëngé shaytané jëng ko ci ay shayt ay jëng bi habli rabbi kull nafsin tu'tasab nga xamanteni muni sama boomu borom bi nga xamanteni wa'tasimu bi hablillahi la yalla wax na ngeen moy ci boomu yalla ji te moy sharia bi nga xamni moy suñu mbir mbokki tabarakallah alquran buñ ko fi bayé lepp ngi ci bir ñu di alquran hajj mansour ndax ci la bakkan yépp di ñongé hajj mansour alquran buñ ko topé rek waxu yalla ji ak ndinkane yalla yi fa tabarakallah nga xamni koor yalla nga ko def ci ben ci ben la ci juromi ponk l'islam nga xamanteni wor ko dafa war ci dul ngant hajj mansour ngant moy ku febar wala jigen ji nga xamni dafa gis règle wala ki nga xamni dafa eumb wala ki nga xamanteni da fay nampal fa tabarakallah nga xamanteni tay bu woré mën na lor dom ja ci mbaña namp fa taba wala magge wala dof denga yu démé non fa tabarakallah kon yoy moy tax nga mbaña mëna wor nga xamni wéru koor shahrul khairati wal barakat mbokki wéru yiw la dé wéru béru barké la yit fa tabarakallah shahrul fada'ili wéru ngeenel la dé mbokki waya laddatu ta'ati top yalla sa hajj mansour boy jamu yalla day neex ci wéru koor moy ni ngi ko waxe sank koor leppay dal climat bi day dal leppay dal ñeppay yiw waaw li koor di metti da ngay sante yalla hein da nga nan sax alhamdullah te yentibi dañi wor leen ngeen wër kon loolu bokk na ci importance yi koor am hajj mansour woral te wër woral te wër fa tabarakallah waaw sumu tasih bu ngeen woré rek di ngeen wër fa tabarakallah kon ndax yi nga xamanteni mo nek ci wër koor nga xamanteni wër la wo xamanteni fihi almasabatu lil khalaiq ni'matun wa mahattatu al-insani lil khairat ay yol yu bare ndax yalla lepp amna lu ñuko yalla gattu waye yalla neena koor man mako gadul sama bop as-sawm li wa ana bi ndaw wa ana ajibi koor man la ñeel ta man makoy fay hajj mansour kon nak bi ci ñeuk moy yene hajj mansour bokku na ci koor warte fu koor ci julit bi bara mo meuna wor na yene won ni yetu yene na moy djublu ci xolu julit bi
wor djublu gimi djublu wor ngir djem yalla du wor ngir dara way day wor ngir djem yalla ta'abbudan lillah way principe bi moy fexé ba temmu ba paré bu ci yéné nak sakku ci djem yalla ngir wor wor wer wi na am principe bu temmu temmu kot ci li yalla diglé hajj mansou ku dem ba yéné ni fassé na wor aktan nga ko man nga ko man nga wor kon fexel ba li yalla diglé nga temmu ci mutu lolo suñu problème moy diglé yalla ñu fexé ba gor gorlu ci nit da ngay gor gorlu yalla moy gindi kuko neex waye nak il faut nga gor gorlu ndax bo toge tanan na xaar ba yalla gindi ma lolou min alamati shaqa jang nañ ko mi ngi bok ci mandal ngay taxé di wara wéru koor bu ñëw nga sellal nga commencé di sellal comme niko hajj mansour waxé sank di nga wax ni yalla dina woni ñi gëj na leen gis amna ño xamni duñ dugg ci jakk ji bu wéru koor joté nga gis ñu ñëw ci jakk ji dañuy melni ku gëlem nak yow bo dé dem jakk dem katu jakk fa tabarak di nga gis ño xamni bu ñu duggé ci jakk ji fajar dañuy melni ñu gëlem waaw ndax dañ nan dugg na waaw man ñëw na fuma gëj way waaw gëjoon na fi depuis daw waaw tem ci li yalla diglé al wadih fil qur'an nga xamanteni lolu leer na ci al qur'an gis nga diglé yalla hajj mansour dafa leer ci al qur'an yalla dafa diglé yépp diglé yim bëgg yépp yalla wax ñuko ci al qur'an lim bañ lepp wax nañu ko ci al qur'an nga xamni al qur'an juroom ñenti haraf la ala innamal qur'anu tis'atu ahrufin sa'unbikaha fi bayti sha'rin bila malal شاعر بنينا القران جروم نينت حرف لا موني دانا لاكو خبار نا تي بيت وي تي لودول يوقات دابا لاكوي دافال واي ريك بن بيت ريك جوخ لاكو ني نكو بيت نيك موني حلال موي لو دغان حاج منصور بو دامي تي القران دي فا فك مبولم لو دغان ليب لو دغان القران ني لاكو ليغا ورا ليك ليغا ورا نان فيغا ورا يام نيغا ورا دوخال سا ديغنتي سا بروم ni nga wara doxé ci digënté nit ñi fa tabarakallah lepp lu jullit wara mel lu dagal lu mu wara dundé lu dagal lo xamné lu lawla alquran jangalé na ko mbokk yi haramun lu haram lepp lu haram alquran jangalé na ko lepp lu haram mbokk yi alquran indi na ko muhkamun mutashabihun alquran dafa am ay muhkamat ay taxi yu leer yo xamni ken dootu ko laal mutashabihat am taxi yo xamni nak faaw nga dem ci rasikhuna fil ilmi ñu luuf ci xam xam ñu dimbali la ci huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna umul kitabi wa ukharu mutashabihat yalla mo wacc alquran ci yow muhammad minhu ayatun amna ay ayat muhkamat ay yo xamni texte yi dafa leer da ngay lire rek jang atté mu jeex ak yo xamni mutashabihat dañ la koy leralal ñooñu nak kenn xamako luddul rasikhuna fil ilmi yalla ko xam ak ñi luuf ci xam xam ni nga xamni dañoo ragal yalla ba yalla jangal len wattaqullaha wa yuallimukumullah hajj mansur da ngeen ragal yalla yalla jangal len bopam fa tabarakallah kon niñu ko waxe sank am ay mutashabih moy yo xamanteni faaw nga dem ci rasikhuna fil ilmi comme ni yalla rek ko xam ak ñi luuf ci xam xam ni nga xam ni dañoo luuf ci xam xam nek ki borom xam xam waye ragal yalla ta sam ñuni dama ca ñooñu de nga hajj mansour muni bashirun alquran day bekle nadhirun alquran day xuppu ba yalla ne wal asri innal insana lafi khusr nga xamanteni yalla dafa giñ ni wal asri giñ na ko ci jamono ni ni wal asri giñ na ko ci takusan nga xamni hafidhu ala salawati was salatu wusta yalla neena na ngeen wattu julli te yit rawati na nak salatu wusta ni ni moy takusan borom xam xam yu bari neena moy takusan ni ni takusan yexi julli takusan bokku na ci li nga xamni dañuy rek jeuf day rek jeuf fa tabarakallah kon bokki nañ koy wott ñu ni yalla dafa giñ ci takusan min yalla dafa giñ ci jamono ni innal insana nak nit ñep la fi khusr nit ñep ngi ci perte algi alu istighraq la al insan algi ci al insan
عام لا حاج منصور نيب دغ نيب كي باخ كي بون بور ييك نيب مبولم كوي نيت دغغا لا في خسر ني نتي بيرت خما لول نذير خوبنا القران خوبنا موني الا الذين امنوا مو بيغل لا الا حرف سته حرف الاستثناء بي مو انديكو الا الذين لول غايغا خامني امنوا گم نانيو دغ نانيو تي دائره الايمان گم نانيو يالا وعملوا توپ ني جف الصالحات اي جف يو باخ ني دغ تي دائره الايمان حاج منصور گم يالا لا ايمان تي گم يالا موي وولو يالا گم يالا وولو يالا بوكو bo gëmé yalla dang koy baye ak sa lepp bo bolo yalla dang koy bolé ki pexé wallahi ki gëm yalla day baye leppam yalla lu yalla dogal ci mom neex na deug la waye ki wolu yalla dang koy bolé ak ay pexém rek wallahi lu ñew baax fa tabarakallah deeng nga haj mansour mom mi ngi non bu ko defé yoyu nga xamanteni wa amilu top ñu jëf al salihat salihat yoy lañu ñew salihat yoy moy waxtaan wi tay moy comportement julit bi salihat ci lay dugg ki dugg ci dairat ima xam lan moy ngeum haj mansour ngeum monoko am mukk ludul bo da nga xam xam xamu tawhid da nga xam na ngay wetele yalla mbokki ragal yalla wetel ko nit da ngay ñame wetel sa borom da ngay ñame wetok mom journée bi yep 24 heures yaangi ci sa bop ngir yalla may ca yalla may ca yalla nga xamanteni julli rek yalla ni la julli waxtu juromi nga xamanteni lum gatt gatt do ci wessu fukki minute nga tok nak lum bon bon def ci say baqiyatu salihat def say ñaan ba pare def say nafila haj mansour nga daldi dem bul yakamti gis nga jaamu yalla mbokki kenn du ko yakamti dara waru la meuna dañ la boy julli للصلاة نور العظيم تشرق به قلوب المصلين ولا يناله إلا الخاشعون ليرغا دوكو ام لودول ناي تروخ تروخ لو مبكي بوي جولي داغي ددلو سخو لب ген ادنا تي لي نيك تي بير ادنا غا генكو تي جاكارلو يالا خامني بور غا جاكارلو سا بوروم غا جاكارلول بوروم بيغا خامني بوروم بو ماغ لا بوروم بو تيد لا واي بوروم بو بڬ اي جامام لا يالا كو بڬ جامام لا نيت يالا كو بڬ فتبارك الله yalla ku bëgg ay jaamam la haj mansour ba paré wattu haqq yi dox suñu digënté ñu fexé ko maytu mansour bu dé bayima yi kërok yomal qiyam yalla da leen tik ñom ñep def leen écran géant ni ñep di xol bayima yi di fayanté seeni haqq dañuy fayanté seen haqq ba paré yalla dog leen soppi suuf fu geena jëm ak gaay waaw fu geena jëm mune bayima yeb dañuy fayante sen ak da fu gënde jëm ak wa bayima sax yalla bayiwuko sey bayima sax yalla bayiwuko waxuma la nit wa kon lepp alquran innako bashirun nadhi qissatun khol dafa am ay qissa haj mansour ay histoire ay histoire izatun am ay war gis nga alquran day waré dalay war dila jajji dila jajji nan la defal ni waylu likulli humazatin lumaza ñu ni ko kokoy kan ñi jow di ragaju dengue de ñu ni alladhi moy ka nga xamni jamaa dajalene malan alal wa addadahu mukalkil alal ja xol yalla xana xup nañu am alal mbokki am alal deglu len yalla de alladhi moy ka nga xamni jamaa dajalene malan alal wa addadahu mukonte ko xam alal ja ñata la def ci bank bi ba bank bi fess mu dem benen bank def ca bam fess dem benen bank def ca bam fess ak lamu yor ci valise am ki deng def ca negam yamu def ci compte mom dal def na bam fess mu diko compte nak xamna ni fe amna fa 1 milliard bank be amna fa 1 milliard deng ak maladie bu ci nek nga calculer say maladie xamni yow ak say auto deng ya ngay calculer say keur ya ngay calculer say souf ya ngay calculer yahsibu yalla neena mu ndort ni mom mi dajale alal ji anna maluhu akhladahu haj mansour alal je ko fi bay wa lol dem na yalla ni dedet alal ji dula fi bay de bis dana ñew nga de ba fi alal ji wa te yalla ni alal joji na ma tek ca loxo nak alladhina yaknizuna adh-dhahaba
yalla neena gaay nga xamni dañuy jël wurus diko magasiné diko denc wal fiddata jël khalis diko magasiné diko denc di konté wala yunfiqunaha fi sabilillahi te duñ ko dépenser ci yoonu yalla yalla ni fabashiruhum na nga len beugale yow muhammad bi ayabin lim ci mbugal mu metti hey يوم يحمى عليها في نار جهنم خلا يلا على الجليجل كلا لا ينبذلن في الحطمه خلا يلا لا لا خلا نياري اياتي كلا ججل يوم يوم ججل اتاسيون لا ينبذلن خالشف نانيكو واتي في الحطمه وما ادريك ما الحطمه من يوم محمد صلى الله عليه وسلم لا المهم حطمه منكو نار الله موي سفرس يلا حطمه دال موي سفرس يلا بوي تاك تي يلا ni jël alal je duggal ko ci safara sa dat koy jël yawma yahma alayha fi nar jahannam ni jël ko nak duggal ko ci safara sa alal ji de mbokki sey yalla fatuku wa biha jibahuhum ñu cey ñass seeni je wa junubuhum ak seeni wal wa dhuhuruhum ak seen gannaaw ay yalla ay yalla ay yalla lu xew ay way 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 yalla ñass gi metti na muniko hada ma kanatum li mom li ngeen dencho li ngeen magazine won li anfusikum ñal seen bop yalla joxul kenn alal ngir nga denc ko wa bo amé lo dundé bax mais dindi dimbali ñi ñak haj mansour yor rek jël lepp rek tok ta rek tok ta hada ma kanastum li anfusikum kon fa dhuqu yalla ni moslen ma kuntum teknizon li ngeen nekkon diko magazine diko denc yalla ni moslen ko haj mansour yalla ni moslen ko kon lolu yep yalla da koy jangalé nga xamni dafa am ay war yalla di war ñi am alal yalla di len war ñi am alal yalla di len war ñi nga xamanteni fa tabarakallah tafsir alal joju nga xamni mom ngay wax nonu ma sha Allah ta'ala li nga fi li ñu ci mëna deg dal moy borom alal jumu manti don rek jumu ku ne rek warna fexé gorgorlu bala ko yalla jox mu dimbali ci jaamu yalla ndax damay faral di wax ni ko xamni kuddu surna la yalla jox la mbattu du denc da la sedelelo wallahi kon nak tabarakallah borom alal yoy nga xamni no yor seeni alal te li nga wax ni tabarakallah am ci def lu bax nak wéru koor la gëne waye damay faral di wax ni tam di def lu bax ci wéru koor diko defalante yeen ñi nga xamni man ngeen ko man mi man 1000 francs tabarakallah xana ñu jël koku ci ligne bi salam aleikum salam len di jaar delo ziar bu wër wala alphonse man len di jaar delo ziar bu wër way ba yang ci jam baay sante yalla baax baax alhamdullilah naka koor ge wa ñi ngi ci koor ñi ci koor alhamdullilah aljima bi baax ma ngi wote sool me munu ma tu waaw xamna ki la won rek affaire technique wallahi wallahi ñu ngi jéggalu bu baax way inshallah ma leen di ndokkel ci aéroport bu tém jërëjëf ñu ngi leen ndokkel yow itam bu baaxa baax ñaanal yalla yalla may leen katan bu ngeen ko amin amin ñu bokko amin ak ay xewal amin ñu bokko lepp lu ngeen ci jaamu yalla yalla nangul leen amin ñu bokko alphonse amin ñu bokko ci aéroport fa nek wër bu kémané wallahi lepp lo xamné rek alphonse bëgg nako alcorane mu ngi koy ndamo boy xol ci wéru koor la wacc waaw donc nag moo tax mu nekk wér bu am solo waaw ci wax ni ñu fi dañ cee tënk seytaane kon daal dafa nekk daal wér bu am solo daal ma ci ñaan nag yàlla tamit moo ñi nga xam ne nekk ñi ngi détourné jullit yi yàlla na leen fi yàlla jëlee ci parti wér koor bu tedd amin yàlla nasaxal seeni pexe képp koo xam ne nekk jël nañ ci sa njaboot maa ngi lay ñaanal yàlla yàlla dellul si waa sa njaboot amin barke weer koor bu tedd amin nañu muñ rek ci xam ne nekk dëgg rek muy mujj daal dëgg rek muy mujj inshaallah yàlla da leen dellawaat seen njaboot seen loxo amin parce que nekkuñu ci dëgg amin ko ko saas maa ngi leen di sant bu baax jaajëf gërëm jërëjëf ñaan yeen aussi yàlla defal leen jàmm parce que jàmbaar ngeen amin ñu bokk tey aussi rek may jàppale ci xeex bi waaw
donc na ma len ci sante bu baax len ci gërem jeuf alphonse jeuf ni mom ni la rek wa ni la rek ni la rek jeuf ngeen def jeuf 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 alphonse jeuf jeuf alphonse yalla na yalla fay la mom waxtu wone rek tabarakallah ci waxtu wi sa su joté rek mom danaka bokku na ci ñi ñëk wote duggu ci émission bi nga xam tane moy iqra fa tabarakallah nga xamni jariñu lul fatali ta fatali dana jariñ julit waye dana jariñ it kudul julit tabarakallah kon nak su ko défé na ñëpp mën ngeena duggu ci 33 951 25 33 waye mën ngeena duggu ci 88 628 73 21 man ngeena duggu fofu 88 628 73 21 man ngeena duggu fofu waye man ngeena duggu ci 33 itam 951 25 33 mbolem auditeur yi man ngeena duggu fofu tabarakallah tabarakallah wala ngeen duggu ci 88 628 73 21 man ngeena duggu fofu it inshallah taala 628 88 628 73 21 man ngeena dugg fofu inshallah taala tafsir su ko defé dal julit warna gor gorlu ci wéru koor wallahi wéru koor damay wax ni moy bi nga amé contrat nga wara entraîner pour la nga yobbu ci contrat ba deug la wéru koor nak contrat bi moy ëlëk yowmal qiyam wéru koor nak moy bisu entraînement bi deug la kon julit warna ci mëna entraîner ba li nga xamanteni moy ay mbiram mu jëm ci gor gor lu kemtalay katanam waxnani sank ma ngi koy wax manili bi telephone bi di dugg mané ki nga xamni mën na 1000 francs ñew di dimbali man Mansour Gaye ma mën na am 1000 francs di dimbali tafsir demba sall mi nga xamni jooni yom nako lolu du dimbal lolu jeyante la Sénégal lolu fi bari waaw waye bu fekente ni man Mansour Gaye mën na 1000 francs damay séti Maodo Gaye bi nga xamanteni problème témèr la am ma dimbali ko ci sama 1000 francs jox ko ci témèr de ce témèr lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbu du gene am mbax mukk lulul da gene joxe li gene gëna bëgg loola nak mom moy am mbax waye jël yor alal dimbali borom alal yi buñuy dimbalante borom alal yi seen biir loolu jël la ci kaw jël loolu mom danaka du dara du lu kenn mëna xam waye boy dimbali da ngay dimbali ko xamni yitté wonako soxla nako nga dimbali yool ga du bari sax waaw fekku am nga dimbaliko mu yol ga du bari duñ wax ni nak do am yol diga am yol ndax def nga lu bax def nga tiyaba teyit nañ set ba xam diga am yol ndax am ndax lolu amno yo xamanteni ay intérêt la intérêt la waaw intérêt ki upp ndax ki yor ki am ludul jeex nga ñew diko dimbali Hadj Mansour intérêt nga ci biir am na ño xam da ngay tok ni rek ñu wola yëkëti sénat de yonne lako ngir yalla ak yonentibi lola nak defal ko def boy dimbali dimbalil ko ko gëna aajo wo fofu la yiwo di uppe fofu lañu koy reconnaître deug waye man muy jox tafsir demba sall 1000 francs te tafsir demba sall am jooni ngir lan la ci bëgg moy mu naan am setul amna ko wala awmako waye daf ma koy defal amna ko wala amoko lolu ci nday ak bay ak mbokk lañu koy def deug la mbokk ngay set ndax amna ko amuko nga diko def ndax daf la war nday ak bay daf la war nga diko fa def ngir seen ngeureum waye bu fekke da ngay dimbali julit da ngay set julit bu ne da set kamu tane mu dimbali ko lillahi wa lirrasul yaangi tollon nak fofu tabarakallah ci def lu ma sha Allah nga xamanteni lolu rek moy mbax yalla dama la bëgg wax ni yalla war nañu ci bëpp côté Hadj Mansour yalla war na ay jaamam ci côté yëpp ñi am alal ñi état ñi yor nguur sax yalla ñi yor jité réew mi sax yalla war na leen mbokki xam nga nit ki bo démé di jité réew bo démé bëgg nek président de la république Hadj Mansour da nga wara dem ci alcorane ñu jangal la nguur Souleyman nga xol ñu Souleyman yoré won nguur nga jangal la siyasé yonenti bi nga dem ñu jangal la ko naka la yonenti bi daan politiqué wabi khaylihi wabi khayrihi jalabal wara waliman ajabo khayri mara nga dem ñu jangal la siyasé sidna abubakarin nga dem ñu jangal la bu sidna umar nga xamni fa tabarakallah bu sidna umar mom ma sha Allah nga dem ñu jangal la bu umar ibn abd aziz nga ñu jangal la ko nga xam ni ngay yoré nga xam ni yow da nga jang da ngay jang état xam ni ñu yoré won état donte ka jamono yu bokul waye bo sukkandiko ci lool rek yalla mëna def nga dem
ndax tay yaronte bi sallallahu alayhi wasallam jangale muni ma ala man iqtasada kep ki economiser du ñak tay buñu économie niñ koy tuddé buñ ko jëfé won fa tabarakallah mais économie bo xamanteni doxul mo sénégal économie bi doxul fa tabarakallah li yaronte bi ni al iqtisad économie nga xamanteni lenn lu ci nek dang koy def fang ko wara def aha hajj man solo am solo lolo économie bu doxul waaw lu nga del loko fam wara dem lolu moy am solo bi ci top moy masal lepp gis nga yalla alquran dafa beuri ay lepp lu yalla di sadd ay lepp pour nit ni meuna deg hajj man solo yalla def na waxna lu ne pour nit ni meuna deg waaw yalla ni afalay tadabbarun alquran muni lutax du ngeen setantal alquran yalla ko wax moy nagn koy setantal ta bayiko xel hajj man solo insha allah xamna ni hajj mansour temi yi ñew sax ci dessi tuwer koor gi da ñu def li ñuy tuddé tafsiru ba'd al-ayat jema xol ci yenn ci ayat di ñu tekki ko ñu dal di koy def tem insha allah ñu mëna delu ci wat ci alquran mo xam ci état ci sulayman mo xam ci qisas yoyu ñu jël ci di jangale ndax nit ñi xam set am comportement bu gëna ki kon jëf yu baax da am ay da fay xétu da fa am ay xét ndax kenn ku ci nek ci doomu adama ci wéru koor day jëf ju wutek moromam fa tabarakallah amna ko xamanteni tay mom problème am ki amna ko xamanteni tay alalam la yor diko joxe amna ko xamni amul alal xamalu man hajj mansour kasu kafem ki num tudu barada kafem yobbu ko ca jakka ja amna ko xamni fukki misu mur la am yobbu kon jëfi da fay wuté ba ci ñi nga xamanteni tamit dañuy ne ci mbeddi koor waaw ba ci ñi nga xam dañu ne ci mbeddi di sonal nit ñi di yalwaan di saraxé xam ba bo yalwaan di saraxé saraxé wacc na la bo bëggé deug waaw lool tamit lu doy war la tamit waaw xam nga ko xamni dimbal leen ma dimbalé waaw da fay melni que le peul ba waxon rek bañu ne mo fi daqa jaar waaw ta mom muy am aajo mën ta faju gaay di ñew naan ko mom mo fi daqa ñaan na ñew mu ñaanal ñu gaay ni ko da ñoo bëgg nga ñaanal ñu nak yalla ubbi ñu yalla ki peul ba tok ni leen luma wax rek ne leen amin gaay ni waaw mu naan yalla nama yalla dimbal ñu naan amin mu naan dima dimbal ñu naan amin naan dima muri ñu naan amin bi muy tej ñaan gi mu ne après ma dimbal leen li nga ci wara deg moy deug la nit ki ko ñeñewul bopam deug la kon donc bu fekente ni yow yaangi ci mbeddi di sonal nit ñi di yalwaan di sonal nit ñi ni nan la sarax ku la saraxul nga xass ko waaw nga xass ko wala nga jibbi ko wala nga xelu ko wala nga def ko lo xamanteni dina tang xolam wallahi ndax ci ñaka sarax bimu la ñaka sarax waaw ba pare yow dañ lay sarax nga saraxe nga sarax yow bi nga deme bañu lay sarax nga saraxe demal tok te ñangay sarax ñu sarax li wax amul chance de waaw koku amul ben chance koku war na jey ma hajj mansour amul ben chance yow taxaw di yalwaan di sarax lolou amul chance amul chance amul chance nit la nga am ngay joxe la nga amul doko joxe hajj mansour gis nga tay hajj mansour mu tok ci taxaw ci tanti di gam ko xamanteni ab ben lastu temerem la waral ben lastu 10000 gis ñepp di saraxé yow lolou nga yor te am nga ci soxla nga gis ñepp di saraxé nga ni comme nga ñepp nga saraxé na dem saraxé ko bi ghairi tibbi nafsi nga dem saraxé ko hajj mansour hein man nga ma jox sa 5000 bi xam nga mu jox la 5000 xam nga war nga dem ko xamni day dem ci table ji man am ko xam day dem ci table ji ni wetch ma mais luma sa ni wetch ma jeng tek fa jooni jël jooni dem yoram am lu yo xamni pexé mu ne dañ ko def ci sarax waye hajj mansour lepp lo comme li nga waxone leppal ba defone rek fa tabarakallah ñew fek gam kat bi di gam mu ñew rek jox ko mu ñew joom war ko jox 11000 francs ñew war ko don ko jox 1000 francs ye neena peul ba neena daanu ñew jox ko joom def ko 10 millions nga joxe 10 millions jekki dem tok bam toge ba ci jekki di halu di ki jekki lampos yi xamna ni xara ba xolaat xol genn muy 1000 francs mo ne ah lambat xol ñokki poche yi muy 1000 francs mu xamni 10000 ba la joxe mu jekki rek jubale ci gam kat niko waw nek fi nan yonnen rek li ngay wax ken xamul li ngay wax non la wara du non lolou ñun xamuñu ci dara nan yonnen waw na gëna neex dal na gëna neex nan ko waxtan wi na gëna neex jek na
yeug nako bo ne pip man nanguko wala ñu delo ko ne li fi ndiw tabarakallah mo dal doyna waaw xam nga tabarakallah xam nga bu ko defé tay yalwaan di saraxé wara di def lo xamanteni defoko bi tibi nafs mais do ci am fay yalla ngistal mo tax nga def ko gis nga kuy jëf ci ngistal do am fayuk yalla kon wéru koor kenn ku ci nek jëfëm ki da fay beuril ay julli ndax amul julli la am xolal di dem di nafila ki nak posam la yor haj mansour ki yalla denk pos kay yow nek ko fi di nafila li imam li ki waxon nan ibou sa waxon nan julli gu bari ge wor gu bari gi mun ñak ko waral wa yow mi am lo fi nek di julle nafila ci sa alal way taam di joxe ñam yenn ñam wa qiyamul layl ak nafila guddi was sadaqati mom kay dag ñu wara dene wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira koku tafsir ko fa tabarakallah haj mansour xama lolu sayyidna ali la nga xamanteni nenañu sayyidatuna fatima dafa toggu agn haj mansour ba taj ba des lu tay miskin bi ñew duggu ni amul lumu lek amul lumu agné nenañu jël sayyidna ali ni jël ñu jël agn ba yépp jox ko talat haj mansour ñu talat bañu talaté bay yak bay bëgg añ yetim ba ñew jirim bi ñew ni amul luma lek ñu jël añ ba jox ko talat sey ñi ñew ñu taaj dem bay taal dem ba mu togg ba paré bay taaj asir bi ñew ki ñu japp jar jar prisonnier bi ñew ni ko maangi ni magni lek awma luma lek magni ñu jël lek ga jox ko tok nak fande waye xol lam ci tek haj mansour way tu'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira xol ni inma nut'imukum liwajhi llah bobo jafé nak haj mansour inma nut'imukum xamal ni dañ len lel li ñu len jox yow miskin bi yow jirim bi yow prisonnier bi li wajhi llah dañ ko def ngir jëm yalla la nuridu duñu bëgg sayyidna ali xol minkum jazaan wala shukran bëgg ñu ngeen duñu fay xam nit dana saraxé ta xaar ko ca fay xol ndaw tali haj mansour xam nga nit ku bu dé yow da nga ndaw tal nit ki da nga dimbali nit ki ne nga ci xew ta bo xewlé nga la ngay bëgg moy bu la joxone 2000 na la jox 3000 nga deg wala nako multiplier wa xam nga lolou moy jappe lolou mom dug nimbal mom haj mansour innama nut'imukum liwajhi llah jox ni 2000 di xew mu joxala da nga mo ñak jox lama fay kon kay yalla dula fay la nuridu minkum jazaan wala shukran muniko bëggu ñu ngeen diñu ci fay bëggu ñu ngeen du ci sat xama ki joxe ta yalla rek ta xana haj mansour xana koku ki joxe ngir jëm yalla ki joxe ngir jëm yalla koku xolul ku ko ni merci xolul ku ni ko jeureujeuf no day gis ko xamanteni wallahi fa am ben mbok mo xam dañuy wax sa munima wallahi gis nga man luma joxe luma xass ba def fatena munima gis nga man mom gis nga amu por xam nga ki nga xamni da fay joxe beug ñu gëreem ko haj mansour beug nga tuddu ko koko sonal nit xolal limako defal ta ma ngi ni tuduma waaw la waajo don def rek mu tok ci ngentel rek ñuy sante di gëreem nekete mom joxna borom ngentel 500,000 di sante di gërem di sante waji di sante ta mom mo ni won borom ngenteli bul ma tuddu waw borom ngenteli tok mu jek jek buñ tuddé a tafsi demba sall ñu koy sante ndax da japp na ci joxna ma te dang mu dem ci benn côté rek dal di fekk ñofa tok dal di muy gaay ñoo bëgg baat quoi gaay wallahi gaay mais li ñu def ni amul solo ndax man joxna waji 700,000 ta dama ko ni bu ma tuddu diko def ñuy sante joko ta moone buñ ko tudd mo diko def ba delu ci wat ci fim déparé won ta faté na ni fi la déparé won nan gaay ñu ko ñun ko moy sa 500 yi jot nañ ko ndox jox ñu ko wax légui avant ga jall mu ngi mu tok ba yag dañ mais nako wax rek comme ñepp bëgg nañ ma wax ko ci kaw ñepp dépp ko kon nako wax rek dañ légui nga xamni nit ñi bu ñuy def ta yalla rek tax waaw kenn du ko yek waye koy def nan waye man de dama bëgg ñew ci taf ci demba sall man de dama bëggone defal li dal oustad mansour gay wala dama bëggone defal li doudou fall wa mais dama don xalat wala yow lo gis
dem ci ki ba parce que bëgg nga ñëpp xamné yaangi koy défali légui nak soko défalé mom mu ñëw wax ko ñëpp ni xamon nako ndax waxon na mako kon légui lo ci am yalla néna du ngeen am mbax mukk lulul bu ngeen di joxé seen loxo droite limuy joxé seen loxo gauche du ko xam wa in tukhfuha waaw wa tutuha al fuqara fa huwa khairul lakum waaw kon suko defé bu fekente ni yaangi joxé teranga ci sa loxo droite sa loxo gauche waru ko xam boy joxé ci sa loxo gauche sa loxo droite waru ko xam kon donc ndem ñaari loxoy lañ ne waru ñoo xamanté ligay massamak nak nit ñi waye di defal nit wax ko aduna bi yépp bari na ñoo xamanté liñ leen defal bañu koy lek di dé parce que lo xamanté ni bëtt yépp tégué na ci nga ni ko fouf ni ko tungañ dem teddi loolo ci dess kon nak nit ñi bu ñuy def ci koor nañu def ta yalla tax waye tek ay lek ci mbedd yi nan damay def ay ndoxu damay def ay benn loma ci meuna dimbalé lolou tiaxan la tiaxan la ku aja wa fa muftakhirun bi muftakhirin yunadi yudaa'if du'fu fi kulli hin nit nak bu fekke dama aja wo temer ñew ci tafsi demba sall wiru ci kawam ta mom problème 250 la am ñun ñaan ñep ci suuf lañu jëm dañu ndermel buma aja wo temer damay wiru ci pap massa mi nga xamni mu ngeek junni mu leer mané buma maye temer dina déssé 4500 mo wëru ci mom to lola moy yalla yalla lumu la may lamu dossier upp kon boy wëru da ngay wëru ci yalla waye tek ay bagage ci mbeddi nan damay def ndog wala di yekle nan lu way am nga ñoo dimbali ñu dañuy def ndog nangam nan di yoy tiaxan la nan waxan tiaxan la de wax deug yalla tiaxan la kon koor lo ci def beut warta tax deug la waye def ko nan man chaque at dama waxuñu nak ki nga xamne man nako jël alalam diko def kiko man jël alalam diko def koku jangat la ndax bañ ne seigne babakar ndax all mat na nawé mat seigne babakar ni ah kay ñu ne all matu la nawé mat seigne babakar ni mat na nawé mat ndax all tol na ni mom ta amuli mat deug la kon nak bu nit ki yoré alalam mana def ta yalla tax setu ci ndox ma samba wala ma demba setu ci nañu gis wala duñu gis di def ta yalla tax koku waxuñu ko koku man nako def ngir lan ñamel ni mom ta man ko war ko mana def ta nanguñu ko def ñu jiem ko def xamni yalla da leena seddelelo deug la waye kuko manul di def ba pare di wote nan nañ ma dimbali ci kay leen dimbali ma woy kay leen dimbali ma ma dimbali wat lolu amul sens nañ waxante deug wallahi kon nak suko defé nañu bayyi xel lolu ci comportement wallahi wallahi hajj mansour tafsir bëggon nañu xam tamit tabarakallah yeen moy yi nga xamni da fay yak koor wa koor ndax dañu ni koor dafa sew dafa am ben way demb daf ni mom bi mi xëd demb neena neena bi mu yewoo fi mu naané bu téelu ndox ak fi doomi jangi je neena matul 30 minutes mom neena fi mu naané ndox mi ak fi doomi jangi je matul 30 minutes lol demay woné ni mom manako yow de jappal ni kon mais domi fi domi jangije moy la manam domi xamna ni 7h lañuy jangije la wax 7h xam nga xalé yi yépp mom école mom danaka mën nga ni ba 7h demi lañuy genn sen kër yi ta mom neena fi domi na jangije ak fi mu nané matul 30 minutes manako jappal ni yow fi nga woré ak fi nga dogué matul 30 minutes rek ndax woro won parce que bu fekké yow nan nga ta matul 30 minutes tabarakallah nga xol ni say dom jangi nañu nga xol gis ni leerna ndax fofu bo fa nané xamné leerna kon donc bëggon nañu xam nit ki bu fekente ni mu ngi duggu entamné koor gi banu heure le xëd mi lañu wax ni na arrêté xëd mi wallahi wallahi ben ban heure lañu wax ni mën nga ko dok ak su fekente ni ci biir koor gi joom nga ci nan mu jall wala nga djoum lek mu ta djoum sax amatul ma tay fi nek waye koor mom bo beugé dék deug bu len dama djoum rek xana xalé buy jang koor man na ni xalé buy jang koor waaw xalé yi nga xamné mom la wax ni xalé yi jang koor xalé bo am day jang koor man na nan ay dama djoum kay dali nan yoyu xalé la ndax day jang ta waruko waye kep ko mata wor di wor nan dama djoum mom amatu fi waaw kon ko ku djoum ya ko tay da nga mar nan ba nga xif lek kon suko defé bëggon nañu xam yan ban heure la xëd mi yam ban heure ak ngeenel yi ne ci xëd xëd waaw waaw xëd mom fa tabarakallah hajj mansour laj yu am solo solo nga indi ndax nit ki wor hein ki xam li comme niñ ko waxé sank ki xam warté fi nek ci koor wara xam liko yak nak
li tax yonenti bi ni bokku na ci sunna ci wor ci kor ngeneeli kor bokku na ca yeexi xeud Haj Mansour yeexi xeud Mansour gis nga 15 minutes avant fajar wala 10 minutes avant fajar war nga bayyi kusuma Senegal gi nak xam nga Senegal waxtu yi da nga gis fajar yi day wuté sa nga gis ki noddu ya nga deg amna ku ndog won kuy xëd ba jek jek deg ben jak di salatu mune suñu jak lay xaar mune suñu jak salatu gul xam nga koku lolou taxan la waxu ñu nga dem ba heure bañu salatu ngay dogo bayyi dedet Haj Mansour bayil 10 minutes avant wala 15 minutes nga mën ca wajale Haj Mansour bala fajr jot sax xana nga mën ca nafila wala sax hein tabarakallah kon lolou bok na ci li nga xamni gis nga buñ ko doon teunk dal Haj Mansour li yak koor dañ na la juroom ñaar la rek bi ci ñek al jimaa moy sey sey ci becc gu wer ko ci wer ko yak na koor teyit xam nga Mansour sey ci becc gu wer koor mom waxuma la sa koor gu yak waye da ngay kafara da ngay kafara di nga am bakar ba pare di nga wor ñaari wer ba nga lel juroom ben fuk miskin ya ngi deg ba nga gorel jambu gem bu jigen jambu gem nga gorel ko jambu amatina mi ngi non al istimna bok na ca Haj Mansour moy mani yu genn mani yu moy fo sa ba ta mani yu genn wa xam da nga don fo tek jigen ba mani yu genn mani yu mom fu mu genné ci yow ala kulli hal kor ga yakuna de nga Haj Mansour ak lek ak nan lek ci beccu wéru koor moy li nga waxe sank nan ci beccu wéru koor yakna koor waaw waye waxu ñu ki nga xamni Haj Mansour fofu dañ fay sété ki nga xamanteni dafa loru xam nga Mansour am na ño xam dañu amé fièvre yu graw moy fièvre ulcère wara jaar yoy gis nga dem ba xif xam nga yoy ñëméwul xif nga dem ba xif ga di la jural ak lor kon fa amru saim an yasuma sawman mu'tadilan biru aji wor ji mune kor go xamanteni dana ko meuna maîtriser du lor bopam ci kor lolou mo waral tay médecin bi bula téré kor in la bayil wor ndax yalla mo def xam xamu fiqh ñeel diina ji xam xamu médecin ñeel yarami ñaari xam xam ilen ti waaw tibbi wa ilmul fiqh ilmul tibbi lil abdan wa ilmul fiqh lil adyan kon tay bo demé médecin xol la ba xamni yow mëno wor ni la bayil wor du koor ga dang ko wara bayyi ndax mom mo yor sa wër gu yaram kon koor nekul lo xamanteni dafa ñew ngir ni far la force dang ko wara def ci bo waxon nako sank ci départ man len bo amé ngant bo amé ngant ngant bok na ca febar kon nak bok na ca nak lek ak nan wama kan ma'na al-akli wash-shurb moy lek wara nan ya ngi deg bu de da nga joom nak lek ga jall wara da nga joom nan da nga fatte ba nan da nga joom bis bobu dang koy continuer moy da ngay continuer bis bobu Haj Mansour waye da ngay fay waye do kafara ndax da nga joom da nga fatte ndax nit sumiyal insanu insanan li kasrati nisyan bude ya ko tay lek nak wa ya ko tay nan Haj Mansour sa julli sa koor ga da ngay kafara da ngay kafara wor ñaari wer ak genn deret genn deret bok na ci li nga xamanteni day yaq koor bil hijama Haj Mansour xam nga hijama moy nampatal xam nga nampatal Haj Mansour moy ni lak kadi di def fi Haj Mansour fi waaw diko ñaati ñaati waaw mune bu ci hijama moy deret bu ci deret genné ñu ni day yaq koor ndax yoy yeb bokay def dang cey xalaat muccu ci wa nahwiha ak melni koy bi ci top moy waccu taya ko tay Haj Mansour waccu taya ko tay yaq na koor waccu ta tay ko bi ci top moy genn deretu mbeureut règle mbeureut hayd ci jigen
wala geussine moy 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 deret di nga xamanteni ci ba nga ëmbé nga koy gis fa tabarakallah min al mar'ati ci jigen kon man su jurom ñaar yi moy jurom ñaar yi nga xamanteni mom moy yaq koor de nga hajj mansur jeele nañ ci abi hurayra ta muni jaa rajulun ila nabi sallallahu alayhi wasallam ben go dik na ci yunus sallallahu alayhi wasallam niko fa qala muniko halaktu al kuna ya rasulullah yunus bi niko lan mola al qala muniko waqa'tu ala imraati fi ramadan muniko tabina ci sama soxna sek nak sama soxna ci beccu wer kor qala muniko hal tajidu ma tu'tiqu raqabatan ndax am nga lo meuna gorale jambu jigen qala la muniko awmako yunus bi niko فهل تستطيع ان تصوم شهرين متتابعين نخ اتن غ وور نياري وير يو توفتلو قال لا منكو منمكو منكو فهل تجد ما تطعم 60 مسكينا نخ امغ لو ليله لو ليله جوروم بن فك مسكين مون لا تيغا مجنا كان تبارك الله قال لا رك نيا مون لا ñu ni hadith rahu al bukhari moko solo ak muslim fa tabarakallah kon ñu ni kafara du war ci dara ci dog lulul sey amna ñu wax lool muni du war ci dara lulul sey nga sekk ak sa soxna fa tabarakallah ci becc wer koor kafara fofu la lay waré ndax far fas da ngay kafara mo waaw kon jele nañ ci hadith qudsi muni yatruku ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli yalla waxna ci hadithu qutli muni ki worna bayi lek na bayi nanam na bayi banexam min ajli yalla ne nako def ngir man hajj mansur min ajli ngir man waay fa tabarakallah nit bo amé gis nga yoy yep nit dako wara tet lepp lo xamanteni rek day waral nit ki mu yaqule ci wéru koor yaq yoy yep am hajj mansur nit dako wara tet hajj mansur kon bu ko defé yoy yep inshallah dana gëna leer dañ ci gëna indi ci ñi nga xamni motax mu ni ijma'a ahlul ilm ibn mundhir neena borom xam xam yi deppo nañ ala ibtali sawmin man istaqa'a amidan waaw borom xam xam yep deppo nañu ni bok na ci li yak koor mu ni waccu ta yow ya ko tay waaw waaye man zara'ahu al qai'u yonent bi neena kep ko xamni waccu da ko not nak koku du fay waaw waye kep ko xamanteni dafa waccu ta moko tay fal yaqdi man istaqa'a amdan fal yaqdi yent bi neena ki waccu ta moko tay na fay de nga hajj mansu waye ki waccu nak ta tay ko mom mo muni man zara'al qai'u kep ko xamni waccu wa ko not falaysa alayhi qada'un koku du fay hajj mansu kon yoy moy muniko yonentibi sallallahu alayhi wasallam wax batay muniko alaysa idha hadat lam tusalli wa lam tasum muni yegal ni jigen ji bu mbeurege bu gisee regal hajj mansur du julli du wor kon waxtu jigen gisee deretu hayd mbeuregam wala deretu gesin moy ki eumb na yekni koram yakuna deeng ngene na yekni koram yakuna bo demone batay tax waxtu wi dess ci ñu dog sax 30 minutes ci dess hajj mansur 30 minutes ci dess lolu dikkel hajj mansur sa koor ga yakuna nga na xara motali 30 minutes yek dit der di ñew na rek yakuna est ce gis nga mi ngi non kon te ki wor ki nga xamni mo gis deret hajj mansur mom du fay julli waye day fay koor jigeen ñi nak mom dañu mëna dajalé koor hajj mansur dañu mëna dajalé koor ko amé bor koor ba koor fekkat la fa nga na numay def lenen waaw xam nga yoy yep ay xéetu tiaxan la yo xamanteni rek dañu koy def ndax nit ben mag dafa wax ni hajj mansur nit du wax mënuma waaw kon nit ki fajar fa lata nga ba nga xejje lata fajar di jot fofu ngay tambale koor ba kérok jant bi so waro fa def lula yalla di téré lula koor di téré waro ko fa def lolo lek
wala nan wala sey waro def mbollem lo xamni dalay jural banex bo xamni dana la shawq wa xana banex alquran ndax alquran shawq la hajj mansur waaw ndax nit ben nitu yalla hajj mansur zikarna tur yalla ba meuni yom genn wallahi ndax shawq am ñu xam dañu am shawq wallahi xam nga ni ngay jange alquran muy neex ci yow ba ngay joy shawq la nga am shawq ndaysan tabarakallah skay yoy amna day hajj mansur waay nitu yalla yi tabarakallah yoy yep nak moy wonani nit ki warna fexé bay am shawq ci jaamu yalla gis nga jaamu yalla ni nga amé shawq ci bané hajj mansur am ciofel ci lek ni nga xam ni ñoo bëgg lek hajj mansur am ñoo xam ni dañoo am shawq ci lek am na ñoo xam ni nak hajj mansur comme suñu mbokk ma bari job dañoo am shawq ci lek am ñoo xam dañoo am shawq ci naan hajj mansur dañoo am shawq ci naan nonu ni nga amé shawq nak am ñoo xam dañoo am shawq ci ci banex ño xamni mom señ bi banex mom jaral na len lu ne doye di waaw waaw sari'u kulli hawan sari'u hawani lay nermel ma moy wara do bo defé banex ba paré ni nan banex mom kuko dem ba def ba paré ba tek ak jigen ju la lewul nga dem ba am ca banex paré nga ca bo ca paré di nga yek ni ya doye di di nga yek ni ya doye di waaw di nga yek ni yow doye di nga ndax yow moy yalla go xamanteni ci ben ay minute te lo xamanteni deng nga am ci sa banex bo dof dof lo bala nga am 24 heures nga soxla wat ko am na ñoo xam sa duñ ca yegg bar nga dem nangam bar nga dawal ay minute rek nga soxla wat ko fa tabarakallah kon ya doye di kon hajj mansur kon mi ngi nonu lolu lañ ci indi won ci comme ling collage ñi yak julli bu ko defé bu jaré ñu continuer wat ci as-salihat yi nga xamni mom comme ning ko waxe sank yi nga xamni moy ki julit bi ci wéru koor jëf yu baax mën nañu dem ci salihati moy jëf yu baax yi nga xamni mo wor julit ci wéru koor comportement bi nga xamni julit war nako comme inshallah koku mën nañ ci dem bi ci ñëk hajj mansur moy nafila bokku na ci comportement bi meuna comme wax nañ comportement yi nga xamni wax nañ ko sank hajj mansur ni julit wara mel ci nga xamni ñi nga wara dimbalante ñi nga xamanteni deeng ñi nga xamanteni beuril julli wax nañ ko beuril ay loy joxe lek loy nafile guddi loy saraxé mansur sank da nga wax ci sarax bi nga doon wax sank dafa am lu malaakai laaj yalla ba yalla bindé doj montagne malaaka yi dañoo laaj yalla hajj mansur niko ndax yow yalla am nga lo bind lu gëna deugër doj yalla ni len waw ñu niko moy len muni moy weñ ñu niko ndax yow yalla am nga lo bind lu gëna deugër weñ ñu niko waw yalla ni len waw niko moy len muni ko moy safara muni ko ndax yow yalla am nga lo bind lu gëna deugër safara yalla ni waw ko moy len muni moy ndox ñu ne ko ndax yow yalla am nga lo bind lu gëna deugër ndox yalla ni waw ñu ne ko moy lan muni moy ngelaw ñu ne ko ndax yow yalla am nga lo bind lu gëna deugër ngelaw yalla ni waw ñu ne ko moy lan muni moy sarax gi nga xamni nit ki saraxé nako ci loxo nday jorom ci loxo chamo ñum yegugo hajj mansur xolo yi yep hajj mansur xolo montagne fam départ xolo weñ xolo safara hajj mansur xolo ndox xolo ngelaw yoy yep li leen ëpp doole moy nit ki saraxé te loxo chamo ñum yegugo جلن كي أبي هريرة رضي الله عنه مني من جلن كي ينتمي صلى الله عليه وسلم من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه كيف كو خمنتني ورنا ويرو كور جيغم يال أكساكو چا تيابة يال جيغل كو لمو جيتلون تي باكار فتبارك الله بخاري موكو سولو جلن كي أبي ذرين من ينتمي صلى الله عليه وسلم نانا اذا ان الرجل اذا قام مع الامام غور جيغا خامن دا فا جوك اندك امام با امام ديم اندناك امام جيتنا جولينا نافيلنا با امام باري نانا مو اندك امام ген نانا بينال نينكو نافيله يولو كو نافيله غوديغي ييب حاج منصور كون دا فا ام بن جيغين muni qad dhahaba al-layl muni guddigi demna wa bayna aydina nek na suñu kanam digeunte suñu kanam tariqun ba'id yon wu sori
يون وسري حاج منصور توزادنا قليل طريقي طويل وزادي قليل وحملي ثقيل فكيف احتيالي وطريقي طويل سما يون لو غد له واي وزادي قليل سما يوبل لو نيو له واي وحملي ثقيل لما غد دفا ديس لما غد دفا ديس كون فكيف احتيالي انا بخي لان موي تي بخي واو كون موي جامو يالا مبوكي حاج منصور لي تي توب موي نيان دا يالا مو ني تي القران بوك بغ ناني تي وير غوي بوي بريل دي نيان لي نافله لا داغي جولي مي نيان ناك نيان مبوكي واذا سالك عبادي عني فاني قريب اجيب دعوه الداعي اذا دعاني كن فليستجيب لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون كون nek na ci digënté ayat yi nga xamni moy tektel koor ci wéru koor tektel yu leer yo xamanteni da fay wax importance bi la jaamu yalla ci wéru koor ta moy ñaan haj mansur addu'a mukhul ibada ñaan moy yuuru jaamu yalla yaronnabi sallallahu alayhi wasallam ni addu'a silahul mu'min ñaan moy ngannaay julit yalla ni idha sa'alaka ibadi yow muhammad bula sama jami laji anni wax len ni fa inni naka man yalla qaribun aji jegela ujibu dana nangu da'wata da'i ñaanu aji ñandi idha da'ani jamono buma ñane fuma ñane manangul ko fuma ñane rek manangul ko qul du'u allah aw du'u arrahman ayyama tad'u falahu lasmaul husna fa tabarakallah kon du'a gi fir ñaan هو العباده موي جام يالا كون داي تكتال تي اديو غي جام بي ورا اديو الى ربه حاج منصور جام تي بروامم نده جام بي كين رك لا ورا اديو حاج منصور موي يالا نده يالا رك من تي موم دار ولا تتبع اهواء الذين لا يعلمون نده انهم لن يغنوا من الله شيئا كين من لا جيرن تي يالا دار وا يالا لوم بغ تي ياو dogal ko ci yow ku ci man dara marshal hajj malik bamne ci ñaan nga hajj mansour ci taysir muni waradni bil qada rabbi musabbirani ala balaika moy li nga xamni yow rek yamako meuna tek yow yalla li ma nga xamni yow rek yamako meuna tek waradni bil qada yalla nga ma d'accord lo yalla nga ma contane lo bil qada ci li nga dogal ba pare tam wara dal ci sama kaw qada moy li nga xamni yalla dogal nako hajj mansour ta dafa wara yeksi dogal nako ci yow muniko li nga dogal ci man tam ta nga xamanteni ya ko dogal ci man rabbi musabbirani yow yalla yalla nak ma muñ lo ala balaika waaw ci sa musiba natuy waaw ci sa natuy ya rahman ya allah ha muzi'ani shukra ma awlatani ni'man xam num ko waxe hajj mansour ci ginaaw amna beuyit buma ci soxla دما واو واو فجعل الهي يا ربي قصيدتنا وسيله للمنا يا الله نعوذ بالله حاج منصور شيخ حاج ماك نينا نعوذ نيغي مسلو بالله تي يالا من خوف الانام تي رجل منديف حاج منصور منصور غيس نيا رجل منديف شيخ حاج مالك ني بوكاي نيان يالا يالا نيو يالا مسل ci ragal mindeef ragal mindeef mo xamanteni yena bok borom bi len bind nga wara ragal yalla diko ragal wa takhsha an-nasa wallahu ahqqu an ya gi ragal nit ñi yow muhammad te yalla gëna yey nga ragal ko muniko na'udhu billahi min khawfi al-anami ci ragal mindeef wa min ridan an-nafsi hajj mansur xolal moy deggok sa bakkan deggok sa bakkan hajj mansur d'accord ci sa bakkan ridan an-nafsi top ngir mande bakkan bi hajj mansur bakkan bi top ngeur mandem wa nafsu ka tifli top ko rek mom bakkan bi melni xale dila fune mu yakal la sa aduna amna an nafsu al amara bisu bakkan bi nga xamni dalay diggal li nga xamni lu ñaawla ak an nafsu al lawama bakkan bi nga xamanteni dafa lay yedd fa tabarakallah dila orienter waaw nafsu al mutmainna bakkani barina nafsu al mulhima fa tabarakallah hajj mansur bu ko defee ومن رضى عن نفسي هم الرزق يا الله حاج منصور مونيكو يو يالا يالا ني موسل تي ييتو ورسك منصور امنا كو خامي سو با غون تا لامي دوخ لامي داو حاج منصور ورسك كاسه دارا نيوركو لودول ورسك موم نومو امي ورسك مودا سيرن بابكر سي رضي الله تعالى عنه
ñu dafa am ben mbokk mu ñew ci mom niko señ bi dama bëgg nga ñaanal ma yalla wërseuk dama bëgg nga ñaanal ma yalla alal mu ne ko yalla ñu yalla defal sutura mu ne ko yalla ñu yalla defal sutura mu ne ko a señ bi alal la wax de mu ne ko yalla ñu yalla defal sutura waaw ñu yalla defal sutura way Mansour ku yalla defal sutura lol sutura moy lepp asbil alayya rida as-sitr yashmuluni shar hajj malik sumbertal ci man yow yalla ussur lana bi sitrikal fi dini wad dunya bila tafsil aghriq bina rabbi buhur al-karami wal afi war ridwan ya dhan ni'ami shar hajj malik ne yow yalla yalla ñu sutural bi sitrikal jamil ci sa sutura ju rafet yow yalla waaw yalla yalla ñu sutural sutural gu rafet fa tabarakallah deng motax sha'ir ba nitu yalla ba hajj mansour netere won nako fi ba mu jek jekke tok talibe yi wor ko mu jek jekki yalla wax ak mom xamal ko niko mu yek waxu yalla ci bopam xam nga yalla man na baña wax ak yow hajj mansour nga diko deg waye yentay nga tok ni rek am lo sentir ci sa digeunte ak mom mu am lu mu wax ak yow waye sa cieri diko yek nga diko yek sa xol yek ko sa xel yek ko hangi deg nga tit waaw mu meddi yalla def niko ay suma wuñu won sa ayib ñi nga jakkalul seen bo xamni tok hajj mansour talibe yep war ko munuko ay suma wuñu won sa ayib ci ñi nga togal tay lañ lay mujja top suma neexol ji tay ji lañ lay mujja top mu jekki jekki xalat yek wax ji xam limu jëf ci ñaawteef hajj mansour mu jekki jekki ni beurat ci suuf dakarlok yalla niko yadhunnuna bi khairan wama bi min khair ni de lu bax rek lañuy ndort ci man hajj mansour tawma bi min khairin te yiw newul ci man walakinni abdun zalumun kama tadri way naka man yalla naka man yegal ni yow yalla abdun jamla zalumun bi toña kon kama tadri comme ning ko xame yow yalla bo xamako muniko way satarta uyubi ya nub sama ayib kullaha an uyunihim walisin bdi ca tagu wa albastani ya mur yow yalla ya ma wad thawban jamilan balan mu rafet min sitri ya ma wad ya mur yow yalla sa balanum sutra fa saru yuhibuni ñu mujju nak di ma bëgg nak fa tabarakallah wala su'ala alladhi uhibbu taman xamna ni yalla ma ñu bëgg ma waaw wala su'ala alladhi uhibbu ولكن شبهوني بالغير منكو واي نك فلا تفضحني يوم القيامه بينهم منكو يو يالا بول ما غاتيل موك يوم القيامه بيس يوم القيام بينهم سين ديغنتي نيوم غاي ولا تخزني يا ربي في موقف الحشر يو يالا يالا بو مرسلو سي تخاواي بيس بانغما حاج منصور فتبارك nga xamni yalla dafa bari sutura haj mansour kon nitki bu beugé dinem ñong haj mansour bu beugé deram dinem mucc ci dinem bëgg teeram yëkëti ko hajj mansour bëgg deram ñong mu ne ko fexel ba idha shi'ta way kat benen idha shi'ta an tahya wa dinuka salim wa hadduka marfu'un wa 'irduka sayyin bo bëgge sa diina mu ne sa diina muccu sa der ñong sa cër yëkëti ko mbokki lisanaka salamin bi nga xamni mo ñuy alak alamin mom mo ñuy alak mom lisanaka salamin bi la tadhkur bihi awratam ri'in bu ci tuddu aybu nit hajj mansour di nga gis ko xamanteni day yor kilo di tuddu liberu jambour lolu mom ci rewmi la fekk waaw waaw la tadhkur bihi awratam ri'in muniko ndax fa kulluka yow sa lepp yow nit awratun ay ayb la xolal muniko sa lepp ay ayb ta falin nasi alsunu nit ñi am nañ ay lamin yu ñu mëna tuddé sa ayb muniko bu sa ñaari beut gisé ayb nga xamni beut kenn du ko téré xol xolal waye yalla neena xolal ni han qul lil mu'minina yaghuddu nañu wacc seen beut nit bokku na ci nit ak jëf ju baax bokku na ci am comportement bu baax di wacc sey beut waye te nit ki niko jakk rek diko xol waaw nit ki bo ne ko jakk hajj mansour diko xol luko dal bu ci genn sa bop de han lakhdari jang wajibu alayhi hifdhu basarihi min an-nazar warna ci mukallaf bi mbokki mu wattu beutam ba ban ca xol lu haram hajj mansour neena ñetti beudi safara du len lek doma laaj ban ak ban la beut bi ci ñeek moy beut bi joy ngir ragal yalla yaronte bi neen safara du ko lek
ak beut bi nga xamanteni day fanane wattu ci yoonu yalla ñu ni jakk ji luñ fi tek gaay sacc ko benn way ñew ni kat man ma fi fasene tok ngir yalla wattu jakk ji ma fasene wattu koñ bi ndax mën na ko wattu ma ñew ngir sécurité rek fexé sécuriser koñ bi fa tabarakallah ma fi nek ngir wattu ko ngir jëm yalla beut bobu nga xamni da fanane xol ngir wattu ci yoonu yalla mu di beut bobu sawar du ko lek hajj mansour ak beut bi nga xamni dafa gis lu haram wacce ko de nga hajj mansour beut bi nga xamni dafa gis lu haram dal di koy wacce ma sha allah ko la hajj mansour waxtu waangi dem kon lol dal lañu indi won ci li nga xamanteni moy koor ak jëf yi nga xamni nit war nako mëna jëf ci wër koor ndax لا ويكد بوخني اهلا بشهر التقى والجود والكرم شهر الصيام رفيع القدر في الامم ويناكو تخسي ساماي واي تي تي وير كور ديفونا تي واي ني قد جاء شهر يزيل الكرب والضرر والهم والغم سوء الحال والغدر قد جاء ديكنا شهر وير ويغا خامني يزيل داي دانيال داي ديندي الكرب نياخري والضرر اك لور والهم اك جيتي والغم اك نياخري سو الحال نياو مبير والغدر اك نخيل اك ورل وير وي داكاي ديندي فتبارك الله حاج منصور كون يالنا نيو يالا ديفال كور جام حاج منصور يالنا يالا ديفال نيو توفيق حاج منصور يالنا يالا باركيل سونو مبير يالنا يالا ديفال نيو ديغ اك توب يالنا يالا خير نيو تي لو باخ مكي ريومي يالنا في يالا دف جام doko wote rek yam ci mais dang koy jëf jam ken du ko wote rek yam ci da ngay jëf jam di wax jam di def jam di dox ci jam hajj mansour lolu moy tawfik bi kon ñi ngi ñaan yalla defal ñu jam ñi nga xamanteni tamit fatabarakallah ñoy kilifa diine hajj mansour ñi ngi leen ñaanal yalla gën leena taxaw yalla lu ne ñi ngi koy deg hajj mansour kilifa diine lu ne ñaan koy deg wa lu ne dañ koy deg ndax fa tabarakallah waye yalla defal len tawfik ma sha allah waye nak ngi leni sakku rek lepp luñu xamni gis nañ ni ñom war nañ ca addu ñu addu ca lolou wañewul dara fa tabarakallah ñu addu ca ndax ñom ñoy suñu yakar kon fa tabarakallah luñu wax lepp lo xamni rek rew mi ñom dañ ci am solo ci rew am nañu solo ci rew mi ndax seen kaddu jegen yobbu jeg ndax ñi fi nek ñepp ci yor rew mi seen njabot dañu hajj mansour waaw فتبارك الله ndax pale bele kune am nga fa njabot kune am nga fa njabot ci suñu kilifa yi fatabarak allah kon nak fatabarak allah nañu wax njabot gi di len delo ci fatabarak allah yalla sotti ci rewmi jambi jahini musa sallallahu alayhi wasallam kon hajj mansour lo lay ndi won assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala barakat tabarak allah tafsir ma sha allah waxtan wi lerna setna selena yalla no yalla defal deg ak tok ci barke sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam na no ngi rafetlu bu bax ma sha allah taala waxtan wi tay tam ku ne xamna ni amna solo lol ma sha allah taala ndax ni nu koy defe waxtu wu ne ci aljuma jure tabarakallah ci waxtu wi ci 107.1 di central fm ma sha allah ni lañ koy defé chak aljuma ci sen émission iqra waye tabarakallah li ñi faral di wax rek mom lay doon ton sank rek di wax naan koor gi mom kooru aljuma luñ ci waxon rek tabarakallah ci jabanoy ndaw dafa melni boy xawa jëm mak lay gëna tiss tabarakallah waye yalla ñu yalla defal kooru jam yalla defal ñu itam ni ñu ko ci duggé ci bismillahir rahmanir rahim yalla ñu ci génné nonu ci alhamdulillahi rabbil alamin ma sha allah ta'ala ñu ñaan itam lu ñu ci wor yalla ko yalla nangu amin mbolem suñu kilifa yi yalla bayyi leen fi mbolem jabot gi itam yalla sam leen watu leen ar leen lepp luy joomlo nit ba tax du amati koor wala du am lu ni mel yalla ci yalla musal julit yep ci barke yonentibi sallallahu alayhi wa sallam waye nañu gor gorlu rek julit da fay gor gorlu ta dañuy wax ni gor gorlu moy taxa don gor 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 wallahi wa kon julit bu gor gorlo rek tabarakallahu man na ci genn ci lu bare bare deug la kon ngi len di fatali suñu bop ni nañu gëna gor gorlu insha allah taala ci lu mu man ci don deug la buñ ci gor gorlo rek yalla defal nu ci ndam kon nak
nanu xamat ni koor du tiaxan koor du tiaxan koor du tiaxan kon nit bu fekente ni dafa wor dafa wara xam comportement yi mo wara comporter wo deug la moy do xol lu aram do dem fo aram do wax lor sa yonewul do jew do jëf lu bon waye do jël itam wor ba ngon jot nga carte xaliss ni dang koy ndogo nan a yalla xamna koor mom bu ñewé leppay bax ak nangam nangam ci xal la koor do wor ba wër ko ba bu heure dog jot ndog déssé la ngay dogo lu haram wallahi duko def waaw nit du xif wala mu mar ba paré xamni sangara dafa haram mu ñew diko nan di xol bopam kon nit du def lolu kon nit bo woré la ngay dogué diko duggal ci sa bir nga xamni bo né allahumma laka sumtu lek sa tandarma ñaan yalla mu nangu ndax koor gogou yalla nangul lako koko war nga xam li ngay dogué lan wallahi wallahi kon xalé yi nañu bayyi xel lolu wo di jouer paris foot wala nga wo di jouer lenen bo xam carte bu manti don x bet ak lum don nga diko jouer pour ndok wala nga na ci jënd ab xëd wala nga na dëgg ci dimbali waté koko fa tabarakallah do ci am yi waye bakkar kessa nga ci am kon nañ ko bayyi xel bu baakha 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 baax insha allah taala gurgurlu wat bu baax ci koor gi gurgurlu wat bu baax ci koor gi ndax itam koor mom wéru promotion la ndax damay wax ni mborem opérateur yi nga xamanteni mom lañu amé bum ci mënti doon so amé promotion ko am ci PC di nga jënd pour lan mëna am crédit promotion waye bu fekkante ni koor nak promotion la ci julli ci tabarakallah motax luñu ci xëc rek ci yiw ci tiyaba ci mbax ci mucc nanu ko xeb kon jullit fa tabarakallah wëru koor rek la am waaw wëru koor moy sangu wëri aljuma di sangu bisi kon nak wëru koor bu dé sangu wëri la aljuma di sangu bisi tay ñu am ci suñu premier aljuma kon nanu gor gorlu ci loolu fa tabarakallah ñun julit yépp nu gor gorlu ci lillahi walir rasul waye gor gorlu itam ci suñu digënté yi ndax wor ba paré julit lomb la nga diko jëw tay itam nak inna ba'da zanni ism waaw ñottu gu ñaaw rek ci yow la bok kon su ko defé tabarakallah xamna ni massa mom da bëggon nu dess ci isuyo bi rek koor mom inshallah massa loonu wañil ci taanu jox waaw koor mom publicité bo am dugulam loonu wañil ci ta tafsir sank day wax bam yag danaka mu nara daanu quoi comme mom lepp arrêté nan ko non gor gorlu rek su ko defé ñaanalale ko itam mom bu baax itam yalla sam ko wattu ko ar ko ak mbolem ñi mu sekk liggey bi ñom ñi nga xam ñoni ci technique bi ba waral ngeen di ñu deklu kon ñu ngi leen di ñaanal ñom itam ñaanal radio bi yépp ñaan koor gi nañ ci dugg ci bismillahir rahmanir rahim gene ci ak alhamdulillahi rabbil alamin lu ñu ci jamm yalla yalla nañ ko murlo in uridu illa al islah suba insha allah taala no bañ ko fatte suba ci promenade des tiesoa concours alquran bi nga xamanteni fa tabarakallah ñaar ñiko sekk muy alhaj murgay sop nabi ak alhaj idrissa gay and dolel daray ñukoy defé ci promenade des tiesoa suba la insha allah taala na ñepp ñew concours bobu nak liko waral moy concours ba ca Dakar Senico mo waral Alhaj Morgay yëkëti teranga def ko ni nañu ko def concours yëkëti lu tollok ci 10 millions ka gagner dana am 3 millions ka ca top 2 millions ka ca top fokna 1 million ñi ca dess ta participer ñepp it ko ne dinañ la jox dara lo xamanteni da ko ndogo ak sa xolé xalé daara kon suba la insha allah taala ca promenade des tiesoa insha allah na ñepp ñew tew ndax concours régional la région bi yëpp la te julit yëpp la da nak puñuy jangé alquran kun aliman aw muhibban aw mustami'an wala takun khamisan kon ñepp ñew tew lillahi walir rasul ñu fekke concours bi sagal ties sagal alquran sagal dekk bi ndax iqra'ul quran fi buyutikum kon nak fa tabarakallah yalla ñu ci yalla yob ak jam insha allah taala ci ndigal wal hadji drissa gay waye def ko ak al hadji murgay groupe sop nabi ak and dolel daray ñu andando ko insha allah taala in uridu illa al islah mastata'tu وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة
وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم